man sena sengor balagay du yeul sel bam fer xala xamoo isa amité day musul ci balagay mo tax mu tej waw xam nga arène nationale day musul ci balagay tank balagay de ñun arène nationale non day wax lu ko neex rek mom mom la tankam atanul souf fi mom la tankam atanul souf fi tank gribor lu ci ne atanul souf fi a lu tax mu ne mbala balagay atanul balagay di xalé bu ndaw 2 ans 2 ans fofu de ni mew genn balagay yaqul ñu yaq xam nañ leen kan mo yaq ñu yaq xam nañ leen borom de galaw yi waaw ñam ñoo fi yob de galaw ah kon nak wala kon ya ko wax borom de galaw yi dal ñoo fi yaq waye balla koy xale bu ndaw la wayuma neena balla kuy beurek mom du nek à l'aise kan mom modul nek à l'aise girim modul nek à l'aise wona jakk girim bi do xamni girim nekul à l'aise me waye babakar yalla nañu yalla sutural te mësal ciatal lambe babakar dafa am benn boy benn xale bu def jass bu rafet mu marqué ma muy masu verba kam tegol ko mal non sokk bi at fana billahi wallahi wa taala dafa def luma marqué babakar lan la le barki serigne fallou mbacke man dal ma tok ñu ne ma kat téléphone jamay ke dama man sour xol sa téléphone man sour mo la yone lolu temps ta du degg na du man dong lu ko def def na ko ki nga xamni day sak jëf ta nek ciaro degg na defal nako ka nek ciaro degg na defal nako ki sak jëf wor kat bi degg na defal nako mom dal Mansour lu bëgg moko xam yalla nako yalla defal lire da bëgg dëkk parcel non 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 man ku def lu baax mo xoo non non dëgluma wa parcel xala xamoo yebu ñu gëdde way wa parcel wa figil lañu yeb way yebu ñu wa gëdde way waaw Mansour dafa baax te ku def lu baax ñu wax ko motax mel ko lu xolal lamam di kalam ñu mu mel tabarakallah ma sha Allah te baax la nga am solo su ko neexon suko neexon lolou mo bañ ko joy fekk Karim Ndiaye neena kan wax lool dina lek xaj dina lek mbam dina lek golo dina lek kaña dina lek jinax man ma la wax li Adam Ndiaye dina lek kaña dina lek golo dina lek mbam dina lek kaña ah way ah way ah neena bu ko dalé deggul limu wax dina lek kaña kon dina lek jinax dina lek mbour sax dina ko lek mbour waaw lepp dina ko lek man ma la wax li yalla nante yalla yobok jam yalla nante yalla yobok jam ay sa kess yalla nako yalla la fa ciat yalla nako yalla la fa ciat ay rek rek ay sa kess ay sa rek ay waxuma lol de Mansour lolou mu def dafa marqué Mansour lim la jox da noy da bari non non nan waxante deug non nan waxante lol nan waxante deug nan waxante deug fi ku fi def lu bax ñu wax ko ku fi def lu bax ñu wax ko Mansour limu def dafa reuy dafa marqué dafa marqué dafa marqué dafa marqué yekati khalis ah ba jox ko jamay kenn ko joxal ma lay liru jox ko war kat bi nek ci aroy ah ak keneen ak keneen su ko neexon bañ jotté fekk su ko neexon bañ jotté fekk dafa marqué waye nak na dox mais ba ci kanam mais franc mi woyuma franc gi yotane de waw franc gi yotane de ñu koy féliciter ñu koy féliciter di encourager sox di jalé ki ci ñak bakanam ci lamb ja ñu ko ci jalé diko jalé wa pigal bu baax franc la de guerre non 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 lol combat tax lolou fara ali sey xala ali sey fara ali sey moy combat bi lolou combat wa moy mais la deuguer nek namok amale ak mu taxaw de non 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 combat du taxaw tax non du taxaw yow dimbali ma nga bay sancel yow dimbal koku war kat la way dimbali ma yow shaytan nga dimbali ma way yow koku mbaay ba li la motax ku jog nga ne ko shaytan nga non non ki shaytan la ndax lolou mo wax beru shaytan yow tay da ba xamni ñi ay shaytan la yow xam nga yow shaytan nga yow yow lo doon yow xol waxal rek man est ce seitané la seitané su mag waxo deug sa pa waxo deug baba ñom ya seitané su mag ma oui ma baba ngay ci ben tank bi ci ben tank bi parcel non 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 non